ñaka dalal def ina la juróom-ñeent ñu ne Maodo na mu mun a amee mu ne wa kaana bàyyi fa jee tax mu invitation bi wa kaana kulli taifatin adduha ami 2 fois lan la mim 40 alkubeer 5 2 fois 45 lu mu doon 90 kon kaanoo di fii allahu akbar ci daaj mari mu ne alayhi moo yàlla nekk ci nebe gaayam yooyu ñoom ñëpp laa wax yërmande yàlla kaanu ju am maskop lonk ci xilaasaat bi ñaar la ci bële dañ ko dagg wacc ndax wa mawlaaya sayidi sadiqi xaat ukke xaa këhu waxat kaanu boo jàngee rek lu dul kaanu dagg na nag ganam wacc ngir woy bi waaye wacc farafaaka waxat kaanu fi baytin saway aywa kon ba ñuy dugg si 45 la indi fekk fi 45 mu def leen droite gauche xuus si seen diggante na diw yaa diwa bokk diw yaa diwa bokk kiñ la booleel amul dara kiñ la booleel di risaat boo la jëkkee dee moo lay doon na nga ne d'accord bu la jëkkee dee moo lay doon na nga ne d'accord ba ñu daj nee na nag góor gi nee na ca boole googa la dëgg def ko fondation bu mën a taxawal l'islam mu dem moom la ñu fàttali tey yal na la fi yàlla yàggal si gàtt bi jaay rasulullah bismillah ay si ñoo àgg aywa ci biir àndandoo googu nga xam ne ci biir muhajirin ak lansaar ci biir àndandoo googu nga xam ne sëriñ bi nee na ci biir àndandoo googu nga xam ne ñu ngi ciy jéem a roye muhajirin yaak ansaar ya ne Seydi Seexna Ahmad Tijaani ci loolu la fondement tariqam moom it na maamam fondement yoo woon islaamam ba ci noonu la fondement ya tariqa bi moo tax mu taxaw temm ci taalubeem bokkoo ni ki muhajirin ak lansaar bokkoo moo tax mu taxaw temm ngir taalibeem yi nekk benn bokkoo na lansaar bokkoo woon ak muhajirin mu fab nag tariqa bi taxawal ko taxawaayu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di fab nag tariqa bi taxawal ko taxawaayu na muhammad taxawaale woon sariya ndax képp ku génn koo daje rek muy yow ngay moom ndax képp ko dajeel muy tijjaan moo xam fu mu dëkk fu mu jële ngay yow muy moom koo dajelit mu di jullit ak tariqa bu mu mën a nekk ndegam namp nga ci Cheikh na Ahmad Tidiane ba doyal sëkk soo roofanteeg moom loxo rek sa bopp nga jox loxo ba bëggay teqalikoo moom képp koo xam ne dajeel nga ak moom itam mu di jullit ndeyam sag namp ci séex feral luñ la te fer jotul kooko boo ko roofee loxo day mel ni sa loxo boobu sa bopp nga ko jox jaamam bu doya dem bi nee na jaamam bu doya dem bi ñu di ko wax Seydi Hadj Malick ñu di ko wax Maulana Seydi Hadj Malick ne ñaari jullit nee na ñaari jullit suñu daje buñ dajee saafante nii asalaamaaleykum jiitu asalaamaaleykum jiitu musaafaha tabbitu joxante loxo dugg kuy sa sëriñ tabbitu nga daal di ne yow kuy sa sëriñ wala ban tarixa nga nekk wala nga yemule ci nuyoo ndax ne borom ban tarixa nga nekk roccil sa loxo seytaane tabbiti ne ba beneen yoon ne Seydi Hadji Malick ne na kuppe leen gaaw daw seytaane dugg si na ba beneen jamono di kon nag ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñaan suñu borom tabaraka wa taala cofeel googu la nekkoon diggante muhajirin ak lansaar cofeel googu mu defoon diggante muhajirin ak lansaar ak bokkooga ak bennooga ak bokkooga mu defoon ak bennooga yal nañ ko yàlla defal yal nañu ko yàlla defal amin si ndax kat ci la suñu mbir di mën a taxawe ci la suñu mbir di mën a taxawe ci la ñuy amee teranga adduna ak laaxira amee teranga addina ak alaxira suñu mbir yi adduna ak yu laaxira ci lay yéwéne addina ak yu alaxira ci lay yéwéne ci la sariya bi di kontaan ci la sariya bi amee mbégte sunna si yonent bi ci la kontaan sunna rasulillahi ci lay kontaane Cheikh na Tidiane tariqa Cheikh na Tidiane ci la kontaan Cheikh Ahmad Tidiane bi it ci lay kontaane kon nag yéen mbokk yi li ñu fi jàng képp koo xam ne am xel mu sell nga amee te am basira te nangoo déglu dëgg doy na sëkk yal nañ ci yàlla jariñ yal nañ yàlla xéewal gis bu jub te mu defal ñu njariñ ci lii ñu fi jàng njariñ lu sell ngir jëmmam yal nañ yàlla wërsëgal ak yéen ak dëggu ak sopp yàlla ak sopp rasulallah ak njabootam ak sopp Cheikhana Tijaani ak njabootam ak i muqaddama ak xulafaaw ak sopp mboolem kilifay
xalifay lislaam yi ak sopp ak sopp mboolem jullit yi mboolem jullit ak yi soppante ak soppante ñun ci suñu bopp ñun ci suñu bopp yal nañ ko yàlla yal defal nañu ko yàlla defal ak sopp Alaaji Abdou Aziz yal nañ ko yàlla defal yal nañu ko yàlla defal te yal nañu yàlla bindal kattan te yal nañu yàlla bindal kattan lépp lu ñu jóg jëm lépp lu ñu jóg dëgmal ko ci wax ak jëf ci jëf ak mbaa xalaat. wax mbaa xalaat yal na ci ngërëmal yàlla roof yal nay ngërëmal yàlla roofu ca loola yal na bu ñu dem fu ngërëmal yàlla yàlla nekkul bu nu dem mukk fenn fu ngërëmal yàlla nekkul yàlla bu yàlla jàngal suñu xol wala mu wàññi ko ci gannaaw bu mu ko jubalee yàlla bu yàlla jàngal xol yi wala mu wëlbati ko ginnaaw bu mu ko jubalee ba noppi yal na yàlla sëmbërtal malaanum njëggalam yal na yàlla sëmbërtal malaanum njëggalam ci sunu kaw ak malaanum suturaam ak malaanum suturaam ci sellu ngëneelam ci sellu ngëneelam ak tedd ngaam ak tedd ngaam ci daraja ci yonent daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa wa sallam ala alihi wa wa ala alihi wa ashabihi sahbihi ak darajay ak doomam darajay doomam di ku mu wóolu di ku mu wóolu ki nga xam ne nga xam ne yàlla yàlla ci moom ci moom la ñu dajale lañu suñu bëgg-bëgg la ñu yëpp dajale suñu bëgg-bëgg te yëpp moo di kan mooy kan mooy Cheikh na Ahmed mooy Tidiane Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu radiyallahu taala anhu maa ngi wax nag maa ngi wax nag li nga xam ne li nga xam ne sayiduna Shuaybu sayyiduna Suaybu xatibul anbiya yi xatibul anbiya ba ko yàlla yónnee ba ko yàlla yónnee te nitam ña te nitam ña dafa ne dafa ne leen in uridu in uridu illa al islaha illa al islah ma stata'tu ma stata'tu wa ma wa ma tawfiqiya tawfiqiya illa billah illa billahi yal nañ ko yàlla yàlla déggaloo ñu ko yàlla déggaloo sooy bu daal ba ko yàlla yónnee ba mu wax ki bokkam ba ñu dégg dane sama bëgg-bëgg ci yéen muy giide leen ngeen mucc su safaanoog la yàlla ba git sama doole ngi yem ci laabire leen yem ca sama bëgg boobu na ngeen fekk mi ca dogalab yàlla rek ci lay mën a ame góor gi it loolu la wax loolu la nu bëggal sa bàyyi Seydil Hadj Malick nee na sunu bàyyi Sidi Hadj Malick dafa ne gaañ daf ne gaañ Malick bariwul solo kat Malick kat bariwul solo digle lu baax digle lu baax ak tere lu bon ak tere lu bon Malick du ca jàppante téere baax Malick kat bi ci xeex wax dëgg yàlla nag su dara desulee du jàpp njaambur na dara desul jàpp njàmbur kenn du ma ko tax kenn taxuma jàpp njàmbur waaye digle lu baax dafa am te yal nañu yàlla it dimbali. amin yaa mawlaaya te it ci wax dëgg yàlla nit du gis boppam it saabu du fóot boppam waaye wa maa uridu an uxaalifakum boobu le Suhayb bu waxoon nitam ña billahi mu ngi ci yow uxaalif mooy rombante ne la lii baaxul nga ne ko yalax ci di daw ma rombanteeg yow dem sëgg ja la ma la tere naruma rombanteeg yéen waxul uute xalaat tere leen lu mën a dafa bon ba ngeen bàyyi ko ma dem ca naruma lool kon suma bëgg-bëgg moo di jiite leen rek xaalifakum ila illaa mu nga rombanteeg yéen jox gannaaw la ma leen tere man ilaa ma jëm ca la ma leen tere du ma def loolu de illaahi moom léegi nag maa ngi dem ci kër gi noppali ci tuuti góor gi ne mu ngi dem ci kër gi noppali ku tuuti ñu ngi kontaan ci mbooloo mi ñu ngi kontaan ci mbooloo mi kaar dëgg yàlla ni ngeen wuy see ni ngeen wuy see yal na leen yàlla wuyoo noonu ci yal na leen yàlla wuyoo noonu ci seen aajo na ngeen toog na ngeen toog ñu ngi sant waa gàmmu gi ñu ngi sant waa gàmmu gi Aline Diop ak mboolem ko ànd ak moom ak jigéen ñi ak jigéen ñi ak góor ñi man dinaa di wax ne man Abdou Aziz su fekkoon ne waxuma tijaan yi rek waxuma njabootu Sidi Hadj Malick rek dama ne mboolem kuy wax laa ilaha illa allah man ñi dul wax laa ilaha illa allah sax nangu naa féete woo lor te ñoom ñoo am li ñu bëgg man ñi dul wax sax baat boobu nangu naa man ma féete woo lor te ñoom ñoo am li ñu bëgg rawatina nag yéen bari na bu may wax ne su fekkoon ne nit ñi dañu wax ne duñu juboo lu dul ñu am koo xam ne kii dañ koy def seenu noon lu dul kenn la ñuy d'accord ñun ñëpp def ko noonu ñun ñi ci des ñëpp ñu juboo di wax ci deram lu jaaduwul bu ñu weetee ñun ñëpp ñuy wax ca kooka deram lu nu neex nangul naa leen ko man nangu naa walanteer man Abdou Aziz doon kooka rawatina yéen rawatina ak yéen ci seen lépp lu ma leen wax rek dama gis ne lu baax la ma bëggal leen rek ak jiitu su ngeen gënul kenn nit kenn du leen gën kenn bay leen a gën su sama baat jógee rek loolu rek billaay dëggal si loolu rek la xam ngeen ne tey fii su fekkoon dama ñëw rek ñëw gàmmu gi indiwuma sax indiwuma